mbokk internet ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak kii nga xam ne mooy N'Golo Kanté bi nga xam ngeen ne Didier Deschamps daka wóoluwaat foofee ci équipe nationale bu France ci noonee jonte bi ñoo amal contre Luxembourg mu remporté nag 100% de ses duels ak 96% de ses passes mu réussir ko ci match boobee kon loolee la ñaan un joueur de classe na mi ngi doxal foofee ci Arabie Saoudite à peine une saison mu wane boppam foofee ci Leipzig mu fay dugal bi yu bëri kookay di Benjamin Sesko xam ngeen ne club yu mag a mag ñi ngi daw ci ginnaawam jàpp leen bu baax doomu Serbi boobee nag beneen club nag bokk na ci muy Paris Saint-Germain ndax kat dañoo fësal ci kayitu xibaar yi loolee di clause am nag buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano ñu koy xayma ci 65 millions d'euros ci noonee club de la capitale comme ñu leen di dëppalee nag ñi ngi na si pexe xool ba xam nan lañ koy dalalee moom benn jeune attaquant la bu xarañ ci li muy amal pour rappel moom ak club bu RB Leipzig boobee contrat am nag mi ngi dem ba juin 2028 à 21 ans nag jàpp leen bu baax club yi mag ñi ngi daw ci ginnaaw rawatina club bi nga xam ne kat mooy Paris Saint-Germain ak kii nga xam mooy Southgate bi nga xam ne fësal na nag ndaw mi yëpp ñoo war a doxal ci li nga xam mooy Europe bi nag vraiment il a pris des décisions fortes nag mu zappé yenn ci ay joueurs ku ci mën a Jack Grealish, Harry Maguire, James Maddison, Gareth Braithwaite, James Trafford, Curtis Jones, Jarell Quansah comme nuñ ko fësal di jàpp leen bu baax kii nga xam mooy Harry Maguire mu ne gaañu bi nga xam ne nag am na ko ca genou boobee mooy tax nag du mën a doxal ci Europe bi vraiment nag am na lu ko metti ndax moom def na effort yu mag a mag di liggéey rien que pour doxal ci Europe boobee indil ndimbalam pays boobee. Southgate mu indi ay leeral lan mooy waral mu zappé kat yenn ci ay leader mu ne nag ba mu doon jël ndogal boobee ku ci mën a Jack Grealish wala bokk Maddison voilà lu metti wala nag waaye il fallait que kat mu def ay tànneef ak alerte lii nga xam mooy club yu English Premier League nag voté nañ léegi nag VAR bi nga xam ne doon nañ ko ŋaññi nag ndax Wolverhampton moo ji bu doon coow loolee bu ko defee nag club yi voté ñu mën ko fay jëlee waaye nag loolee du mën a amtu jàpp leen VAR boobee dañ koy continuer nag di ko utiliser foofee ci Angleterre comme niñ ko fësalee première signature bu Chelsea xam ngeen ne moo doon Enzo Maresca bi seen course bu boobu ci noonee nag tegaat nañ ci beneen joueur bi nga xam ne jàpp leen benn agent libre mi ngi doon doxal foofee ci Fulham benn défenseur anglais buy yoo ci Tosin Adarabioyo jàpp leen bu baax nag xaatim na fa contrat buy dem ba juin 2028 ginnaaw gi ba mu jàllee visite médicale am sa mercredi bi buy soxandikoo ci Fabrizio Romano et que ñu descendé ci club bu tóot booyle boobee ndax dañoo fësal yéen ji ay joueurs ginnaaw gi bu njënd nañ ñenn ñi ñoom mën nañ fa quitté et que limoon nañ ko ci mënee Raheem Sterling bi nga xam ne sax yéen ci xibaar mi ko yóbbu foofee ci Turquie ci club bu Mourinho benn mooy Fenerbahçe waaye nag ñi nga xam ne ñoo ko war ñu leen di dëppale entourage am weddi nañ xibaar boobee nee na kat actuellement mi ngi foofee ci Chelsea ndax am na fa contrat. moom bëgg naa wéyale foofee waaye doomu portugais bi nga xam ne club yu bëri bëgg nañ ko muy Fabio Silva moom ka nee na nëbb ko benn yoon nee na dafa bëgg quitter club bi nga xam ne mooy Wolverhampton nee na sax moom jot na cee waxtaan ak club boobee bu ko defee voilà nag ñu trouver une bonne issue bu ko defee kat ñu mu mën fa bawoo kii nga xam ne mooy Luis Diaz dinañu may utali foofee ci Espagne jàpp leen kii nga xam ne mooy directeur sportif bu Barça di Deco moom nag liñ fësal moom la de priorité mooy ko doomu colombien boobee la de priorité ci kaw kenn mooy Nico Williams bi xam ne aussi ñu ngi koy lim mën na utili ca Barça waaye ci tànneef nag Luis Diaz moo gën a jekkandi utili ca Barça. ñu wax asile foofee ca Italie directeur bu Inter benn mooy Ozilio jàpp leen ci cas bu Dumfries mu ne ndax contrat am dafa war a jeex juin 2025 nga xam nañ bu baax ne moom mi nga xam mooy Dumfries wax na leen ne dafa bëgg a desandi ndax moom kontaan di doxal foofee léegi nag li nga xam ne moo ci des mooy kat dinañ ubbi li nga xam ne mooy waxtaanee bu ko defee kat ñu amal déggoo. de même que seen coach benn mooy Simone Inzaghi jàpp leen bu baax Inter mi ngi xuus ci dossier bu ko defee mu mën a xaatimal contrat mën a doonaat seen coach certain Lautaro Martinez di seen capitaine aussi bokk na ci joueurs yi nga xam ne aussi bëgg nañ ko lool mu desandi fa de même que certain Barella bu soxandikoo ci Fabrizio Romano. dañuy desandi ci Italie addu ci dossier bu Cesc Fabregas bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano club bi nga xam ne kat mooy Como bi nga xam ne boo leen fàttaliku Alfredo Gomis daan na fa doxal ren moo leen ko abaloon liñ fësal nag club boobee dafa yéeg ci lii nga xam ne kat mooy Serie A bi ci noonee nag ñoom nit ñi ngi na si pexe kii nga xam ne mooy Cesc Fabregas mu doon seen coach principal ndax kat saison bi nga xam ne génn nañ ci ñu yéeg moom moo doon adjoint au coach ci noonee voilà nag buñ mayul dina doon le coach principal moom meen mooy le champion du monde
won def ay jaloore ci Barça léegi kat mi ngi ci wàllum coaching ki ak ñoom club boobee nag bëgg nañ may doole nag seen équipe boobee buñ soxandikoo ci Di Marzio ginnaaw gi Alexis Sanchez ba mu quitté kat foofee ca Inter en tant qu'agent libre kon doomu chilien boobee mi ngi ci yoon utali foofee ca Como buñ soxandikoo ci ay xibaaram. ñu bàyyi Alexis Sanchez utali foofee ci Allemagne li gën a fa seen ay xibaar jàppaleen doomu néerlandais bi nga xam ne Chelsea moo ko abale foofee ca Dortmund muy uyoo ci Marseille li ñu fësal mooy que kat les jaunes et noirs lañ bëgg mooy Chelsea jaay leen ko définitivement waa ñaari club yooyu lañ xaatimoon ci abale boobee ci ay kayit mooy que kat bés boo leen ko bëggee clause am ñu koy xeem ci 35 millions de livres sterling muy soxandikoo ci Fabrizio Romano club boobee nag nee na dañoo proposé mooy que Dortmund 25 millions d'euros bu ko defee Chelsea mën leen ko jaay kon waxtaan dinañ ko wéyle. beneen ndaw français bien mi ngi foofee ci Allemagne depuis des années muy Alassane Plea jàpp leen booba mi ngi doxal foofee ci Borussia Mönchengladbach clause am nag bi nga xam ne mooy tax mu bawoo ci club boobu ñu ko xayma ci 7 millions d'euros ndax moom contrat mi ngi war a jeex juin 2025 moom nag def na saison voilà nag saison 2030 27 matchs 7 buts 4 passes décisives bu soxla ko ci foot mercato nag ànd ma club yi yëngoo pour mën koo dalal. et que foofee ci MLS xam ngeen ne ñoom noppee nañ dalal joueurs yi am ñu ngi en fin de contrat et que lu ci bëri ay star que la Galaxy comme nuñ ko fasilee ci kayitu xibaar yi ci yoonu nag mal déggoo kooku di Marco Reus bi am quitté na Dortmund gi nag ba fa doxalee ay saison yu takkul lool bu soxandikoo ci Fabrizio Romano nag mi ngi ci yoon utali ci championnat bu Lionel Messi boobee wala boog Suarez. ñu wax as lëf foofee ci Portugal ki nga xam ne moom mooy Sérgio Conceição ginnaaw gi gat bañ takkalee contrat foofee ci Porto à l'amiable jàpp leen bu baax mu ne nag dafa bëgg a jël temps bu ko defee voilà nag mu xool ban club lay utali pour rappel Marseille kat yi teewoo nañ ko lool ek ñag ñëw utali ci club bu Marseille boobee ñoom nag dañoo am mbébét garde kii nga xam ne mooy Balerdi doomu argentin boobee ak gabonais bien mooy Pierre-Emerick Aubameyang ndax dañuy compter lool ci ñoom ndax bokk na ci cadre yi ci saison buñ bëgg a amal comme niñ ko fësalee. et que ancien adjoint bu Conceição bi nga xam mooy Victor Bruno moom kat moom lañ jox lengay foofee ci Porto kon moom moo koy remplacer. AC de Milan nag bëgg nañ lool kii nga xam ne mooy Assane Diao bi am mi ngi en contrat avec Real Betis ba 2027 am na 18 ans muy wane boppam jàpp leen bu baax nag il se pourrait que mu changé air utali foofee ci Serie A buñ soxandikoo ci Corriere dello Sport comme nuñ ko fësalee ndax club lombard boobee ko safoo lool la talent bu Assane Diao c'est une affaire à suivre. ki nga xam ne mooy Aliou Cissé vraiment tàmmal woon ñu lii depuis des années ci ay problème da koy survolé waaye cette fois-ci kat voilà est-ce que dañoo war am njàqare ci début bi nga xam ne voilà nag nañ ko waxee catastrophique ak suñu statut ci poule bi nga xam ne voilà était largement à notre portée waaye comme yu bëri nga wax mooy que voilà l'Afrique a ses réalités loolee li nga xam ne nag kan bi wane na ko waaye c'était un match bi nga xam ne voilà impératif avoir un résultat positif et que bu ñuy résultat positif en tant que voilà Sénégal nag mooy kàndam donc la ñu doon séntu et que nag voilà ndax dañoo war a njàqare ci Sénégal bi ñu bëri loolee lañ samp nag ndax voilà ñu ci suñu internationaux yu bëri nag saison bu difficile lañ dund ñenn ci ñoom comme nuñ ko waxee mooy que on sorti la tête de l'eau ci Mani Gana Gueye ci fin saison bi Pape Matar Sarr toujours constance lay wane ak yenn ci ay joueurs duñ fi jógee di lim voilà duñ fi jógee et que jàpp leen bu baax nag ki nga xam ne mooy Aliou Cissé ay choix am ci wàllum système yi dinañ ci ñëw comme ni ko Sadio Mané waxee jàpp leen bu baax nag voilà ci kaw la ñuy tàmbalee analyse bi suñu attaquant yi voilà inefficacité bi nga xam ne moom la ñu wone nag loolee war nañ ci taxaw nañuy joyante ko bu baax a baax depuis des matchs wala boog depuis des années kat ñu koy wax attaquant bi nga xam ne voilà dafay lakk caax yi ek ci wàllum duel yi suñu attaquant yéen moom lay teg ci kaw dañu wane lu mucc ayib ek nag au moment où il fallait marquer des buts voilà nag dañuy vendanger suñu occasion loolee aussi lu ñu war a joyanti la. naam ki nga xam mooy Gana Gueye rien à dire sur sa prestation de même que Pape Matar Sarr à un moment donné aussi voilà on voyait trop qu'ils font des passes rétrogrades voilà mën naa ne jeu similaire la ñam waaye voilà rien à leur reprocher ils ont joué à leur niveau. Aliou Cissé nag ak ay choix parfois kenn du comprendre ndax Cissé joue avec son 3-5-2 sans latéraux de métier et que nag bu ñu wéyalee nii vraiment il amuse avec le feu lii dong nag mooy tax ñu bëri di acharné wu ci kawam bañuñu ko waaye kat ni muy stylam wala bokk ay choix moo ñu neexul dara comme ñu bëri ni ko jàngatee. et que nag comme ñu bëri ni ko jàngatee leen dong la mooy que kat voilà nag ba ñu bawoo foofee ca Côte d'Ivoire nag mu doon ngandam maamu échec moom daanay contre performance alors que il fallait utiliser terme simple ne échec dong la voilà je démissionne mais il a
moom dafa préférer continuer voilà nag mën naa ne lépp li nga ko teg moom voilà nag encaissé comme ni nga koy waxee ndax jàpp leen bu baax foofu il fallait voilà benn souffle bu bees ndax jour yi nga xam ne ñu ngi fi à un moment donné voilà beneen discours lañ doon mën a dégg waaye discours bi nga xam ne mi ngi fi nag faw ñu indi cee coppite xamuñu lan mooy war a fédération mën a compter ci kooku daal di Cissé voilà on n'a rien contre lui waaye bu ñu demee nag ba atteindre le plafond voilà boog le plafond il faut voilà savoir céder la place mais dem bañ dàq loolee voilà du manque de respect voilà luñ mën a mooy que 90 minutes yooyee waruñ ci jël benn but gis fi journée bi machine doon doxee nag ndax voilà on avait le ballon Aliou Cissé wax na ko waaye nag à un moment donné on laissait trop d'espace parce que système boobee la ñu bëgg a forcer alors que voilà am na jour yi nga xam ne nee na mu dafay miser sur la polyvalence waaye voilà du dox ndax jour yooyu mieux ñu ko ndax kat jour bi nga xam ne toute la saison dafay dox en tant que sentinelle nga nekk da nga koy teg ci li nga ne mooy piston kookee dina am jafe-jafe et que bu ñu ko waxee naam Habib Diarra il a joué vraiment nag un match correct waaye à un moment donné ci li nga ne mooy ñaareelu mi-temps bi on sentait que voilà nag il était cuit dafa demoon ba sonn et que jour bu demee ba sonn nag dafa bëgg nag ñu remplacer ko waaye xam nga ne jour yi mën ñoo wax waaye jàpp leen bu baax nag moom gisoon nañ ne sonnoon na lool et que nag lu ñu mën a wax mooy que dans l'ensemble vraiment nag c'est un échec match nul bi c'est un échec ndax voilà quoi qu'on dise voilà il fallait que ñu marquer li nga mooy 3 points au moment où nous faisons match nul Soudan mu dem foofee ci Mauritanie quel est l'exploit mu daan ñaari bal ci dara ñooñu ñu ngi wéri seen yoon ndax ñuy lead avec 7 points naam 2 points la ñu rawee ci classement bi comme nuñ ko fësalee. Après li nga xam ne mooy match bi voilà moom meen mooy Aliou Cissé mu ne dans l'ensemble kontaan na lool ci prestation bi nga xam ne wane nañ ko naam gagné wuñu loolee est-ce que discours course la waaye moom loolee la yëy yàbbi mu ne merewul benn yoon kii mooy Nicolas Jackson bi nga xam ne au moment il fallait marquer le but malheureusement ci ginnaaw ñu encaissé kon mu ne nag da koy encourager mu continuer de pousser ndax xam na ne c'est un très bon joueur waaye efficacité voilà il faut apprendre à être clinique devant les buts ndax loolee mën naa ne équipe nationale amuñu temps ndax bés buñ ci paree ci joŋante yi au mois de mars lañu war a doxalaat mois de mars 2025 xam ngeen ne loolee sori na c'est un moment de profiter de marquer des points waaye buñ fi nekkee di match nul kat vraiment nag suñ qualification dina tax suuf. et que kii nga ne mooy Sadio Mané bi mi ngi woon foofee ci stade di soutenir ay coéquipier xam ngeen ne dafa may gaañu moom nag mi ngi fustiger kat système bi am Aliou Cissé moom la ñu bëgg a forcer ndax jàpp leen bu baax vraiment il met à mal à l'aise sax la jour yi nga xam ne ñoom lay forcer naan dafay miser sur la polyvalence. kon Sadio Mané ci ay kàddu mu ne jàpp na ne on a fait un match correct dans l'ensemble malheureusement dañuy encaisser benn but. ek nag ci affaire mu ne yenn journaliste laajoo leen ma ko sax waaye vraiment système bi faaw ñu xoolaat ko def ci ay jointi ndax def ay combinaison nañ def ay combinaison et que dans l'ensemble voilà nag lépp doxul comme niñ ko bëggee woon waaye da koy bamtuwaat faaw ñu xoolaat li nga xam ne mooy système bi kon Aliou Cissé message boobee voilà nag jour yi sax ñu nga koy wax moom mu ne du dégg jàppale Aliou Cissé nag kenn du comprendre waaye comme ni nga koy waxee mooy que voilà nag li ci kaw rawule ay gët on verra bien la ñuy proposer dimanche foofee ci Mauritanie Sadio Mané bu demee ba nag xoolatal système kon ko kii di Aliou Cissé vraiment nag war na xoolaat boppam et que mu convoqué sans retour de moitié loolu aussi luñ jar a wax la waaye pour jeexal kii nga xam ne mooy Moussa Niakhaté bi nga xam ne vraiment nag ci axe bi mën naa ne voilà def nañ match bi nga xam ne moom lañ waroon def ku ci mani c'est que rien à dire waaye moom benn mooy défenseur monétum nga xam français bi nag dafa takk benn badge pour indi ndimbal ci peuple Palestine bi nga xam ne Israël mi ngi leen def jëf ju ñaaw loolee comme ni ngeen gisee kon moom mi ngi leen di soutenir et que kon dimanche bi victoire impérative Aliou Cissé est averti gaa ñëwal fa fekk xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.